salaamaaleykum wa rahmatullah waaw leen nuyu bu baax moom mu nekk la gën a fas yëgle kaay yaa am te nañ bëgte bu baax a baax waaw tey taxaw seetlu bi lan la rek mooy dégg nañ waa PDS ak Mimi Touré waaw xëy na nag seen diggante mënul neex quoi ndax jamono bi ñuy tongal seen njiit Karim Wade Mimi Touré moo nekkoon ministre de la justice kon nag loolu ba tey mooy topp waaye li Mimi Touré tontu rek loolu mooy li am solo mooy bu dekkee ñoom dañuy mel ne Mimi Touré dañ ci boole Macky Sall parce que seen diggante ak Macky Sall ñu ngi def benn deal comme deal boobu nañ ko leeral tamit kon bu fekkee ni ñoom seen diggante ak Mimi Touré bu neexul rek ñoom tamit nañ fexe seen diggante ak Macky Sall bañ a neex parce que Mimi Touré li mu doon def Macky Sall moo ko doon digal mu koy def kon nag ba tey jii leerul Macky Sall balaa moo indi fii Karim Wade il faut mu leeral ñu ni millions yi milliards yi mu ko doon toppee dëgg la wala dëgg xam dugal na ko ci kees Sénégal wala ñun jot récupéré nañ suñu milliards ak nu mu demee mu leeral ñu ko waaw beneen bi topp mooy gis nañ démb waa Léona Niassène am ñoo xam ne dañoo génnee communiqué boo xam ne du dëgg communiqué ni Sonko bu mu ñëw julli si jumaa jeeg yooyu noonu waaw mais après xalifa bi ñi ko jege yëpp weddi nañ ko ba Sonko mujj na dem Léona Niassène def discours toog waxtaan parce que Macky Sall boo xoolee politique am mooy dafay fexe féewale jaxase kilifa diine yi ak ñenn ñi bëgg sax kilifa diine yi juboo seen biir parce que loolu arrangé wu ko moo tax il faut mu jéem a jaxase fii jaxase fële loolu lépp jugu ci ay nitam ñoo ko def mais nag alhamdulilah bi nga xam ne suñu kilifa yi mat nañ ba nga xam ni fexe nañu accordé Sonko xam ni ñoom képp ku jub si ñoom rek ñoom dañ la war a tàllal loxo pour dalal la tatagal la kon niñ ko defee woon Macky Sall avant moo nekk président def ko ñeneen ak ñeneen kon tey nañ ko def Sonko di ñaan nag yàlla def si jàmm di ñaan yàlla def jàmm Sénégal waaye di ñaan nag ñoom ñëpp Macky Sall ba yàlla donaat xelam ba xelam di nekk di déposé 3e candidature am mu nekkoon seen taxaw seetlu di leen ñëwal di leen ziar wasalaatu wasalaam ala rasulillah salaamaaleykum wa rahmatullah